طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد ngeen ko xamee ginnaaw bi nga xamante ni tiis dal na ci ginnaaw ci kaw famille bi ki nga xamante ni moom mooy Babacar mu perte bakkanam ginnaaw ci combat bi nga xamante ni moom moo amoon ci diggante Franc ak Ama Baldé ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy bàjjenu gox bi yaay boo ñu ngi lay ziar. maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen sant bu baax ci seen déplacement ñu fi bokk ñun naqar bi ak tiis mais ñu sant ko yàlla suñu borom maa ngi leen di sant bu baax. ñu bàyyi la nga wax ñu nga fàttali ñu tur bi ak yow yaay bàjjenu gox bi. waaw man maa ngi tudd Badiane Faye dëkk ay Mantoua mais fii quartier bi c'est environnement parce que IPS ñoo ko bokk mais fii Badiane bi fi nekk tamit di présidente bi mi ngi tudd Badiane Ndeye Alassane Ndiaye ñu dëkk fii nag environnement mais ñoo bokk poste yaayam tamit di Fa Balla Gueye di bàjjenu gox waaw ñoo nekk fii di liggéey ci bàjjenu gox gi ci njaboot gi wérgu yaram yi ak lépp rek lu bàjjen war a taxawee ci population ci njaboot wérgu yaram ak jàmmi réew mi loolu lañ fi taxawee mais yaayam bu baax la ci la bokk donc moo tax ñun ñëpp ñu ñëw àndandoo daal ñëw bokk ak moom tiis bi ak naqar bi waa di ñaanal na sunu doom jooju di Babacar nga xam ne suñu Babacar moom lañu ko tuddee yal na ko sunu borom yërëm xare ko àjjana barakatu rasul sallallahu alayhi wa sallam sunu xol metti na sunu xol tiis na ndax doom joojur mu nekk ci liggéey nekk ci yoonu yàlla ah bu demee ba yàlla def tey jii natt bi dal ko dem rek nit ñu agressé ko dóor ko buum ko metti na ci yaay yëpp waaw ñun ñëpp ñu ko bokkam ma ci mbokkam ak yéen ak àddina bi yëpp di wut nag sécurité parce que fii sécurité bi jege nañu làmb ji comme niñ ko waxee sécurité amu fi bu làmb ji xasee jot ci suba gi la ñuy togg suñu den jënd suñuy kër yi du na kenn du génn bitig yi tëj oto yi fermé li ci gën a métti en tant que bàjjenu ko xale yi tuuti yi de 5 ans 3 ans dañoo jege làmb ji dañuy daw dem mënuñu leen a téye fii amul sécurité oto yi du daw dara du daw loolu metti na dañu bëgg nag ñu wut fi sécurité làmb ji dafa ne ci biir dëkk bi waaw te làmb ji moom wax dëgg yàlla lii mu ñu def tey jii wax dëgg yàlla metti na lool ñu bëgg nag autorité yi ñu jóg taxaw sécuriser làmb ji sécuriser population bi comme ni ko sama imam waxee parce que nii tamit xale yi fi nekk yëpp mer nañu te tey bu ñu jógee ñoom it ñu jóg musiba dina yokk te loolu ñun dañ koy défendre kon ñu ngi koy défendre ne autorité jóg taxaw ah jàppale ñu daal xool daal lii nan lañ koy def ba jàmm daal amatee daal ñu ne suñu mais amuñu sécurité diggi daal amuñu sécurité waaw ñu bëggoon nga ñëw ci démb ji nga xamante ni moom moo ñu tudd. ah sëñ Babacar nag xale bu baax la xale bu yaayam baax baayam baax moom it mu baax moom dippi na turandoom diiru mu fi nekkee te ñun ñu nekk ak moom di seere rek te yàlla tax yaayam bàjjenu gox la ñuy ànd ak moom di fréquenté kër gi xam kër gi sunu mbokk bàjjen nekk fi ñu nit ñi bàjjen environ bokk koñ bi xale boo xam ne ci diine rek lañ ko xam liggéey wàcc nekk si diine bi lal jàkka ji ñu ne defe naa li muy xale yëpp mooy président jàkka bi imaam yi moom lañ ko fal bu ñuy xadara wasifa bi moo yore mbalaan bu ñuy conférence man mi bu ñuy def conférence bi bu nekk si daara yi di leen jàppale
moom mooy yore organisation bi moo ñuy tàntal mooy def lépp ki moom daal si diine daal wax dëgg yàlla jàkka ji ci loxoom la ne bàjjenu gox yi ci loxoom la ne conférence yi ci loxoom la ne daara yi tamit luñ ciy def moom la ñu ciy àndal loolu daal moom xamal nañ ko yore bëgg yaayam bëgg ko mooy caatu yaayam loo wax mu ne Babacar loo wax mu ne Babacar masa yaay masa waaw gis nga loolu moom mooy wane ni métti na ndax man damaa yor groupe sopp na bi mais saa yu may conférence Babacar mooy jëli bâche yi moo ñuy tàntal bu doon nelaw day yeewu jóg defal ñu yëpp ba yëpp pare mu dem bu ñu paree mu roñaat bagage yëpp dugalaat waaw ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla fa mu jëm yal na ko jëmal fu yal na yeggale ndawam ndax sax du ndaw ndax ko am soxna am ñaari doom wax dëgg yàlla yaa ngi doon buntu bu ubbi mais daal ku ñu respecté la ñun ay xarit ndeyam ànd ak ndeyam ak bokk ak moom liggéey bi mais moom it ku bëgg yaayam ndax yaayam loo wax mu ne Babacar moom rek moo ñu ci tiisul yal na yàlla defal ko jàmm. yow en tant que bàjjenu gox ban stade bi fi mu nekk dafa mel ni baaxul ban taxawaay ngay am ak tamit looy wax autorité yi nga xam ne ñoo jiite ñu dimbali ñu ci parce que lamb ji arrangé wuñu fii dañuy wax lamb ji Pikine ñun suñu tëri bi mooy moom man tey ji sa exemple ci man su fekkee day lamb ji day am li ma la wax suba tey la ñuy jënd lu ñuy jëndi oto yi dañ ko koy wuti foo ko xeer yi ñi yore jaasi parce que lamb ji nag bu njëkk lamb la woon pour fo ak ree mais léegi ñeneen a ci rax jaasi yi di génn loo yor ñu nangu du sécurité kon nag état bi muy président Diomaye ak premier ministre am ak état bi yëpp nañ ñëw fii ñu xool situation lamb ji xool nun ñu koy sécuriser suñu mënoon sax mu jóge fi ñun moo ñu gën a parce que fii mu ne dafa nekk ci biir dëkk bi la ne bokkuma sax sécurité ñun en tant que bàjjenu gox mais suñu doom yu tuuti yi ndaw yu góor yi mënuñu leen a téye heure bi lamb ji am boo leen tëjee ci kër gi ñu génn boo leen kiyee ñu dem oto yaa ngi esteur yi yëpp jógandoo poussière bi jógandoo grenade yi suñu kaw man suñu góor suñu mag ñi duñ mënuñu ko noyyi ñun ñii mënuñu ko noyyi dañuy daw néeg boo dugg grenade yi ñu di la ko dóor loolu tamit lamb am na site fu ñu ko war a placer mais fii mu nekk vraiment daal ñun bëgg nañu daal surtout nag santé ñun ci la ñuy wax santé manqué na mag ñi parce que mag ñi mënutuñu noyyi grenade bi ak mag ñi nga xamante ni dañu feebar daw ak dañu feebar ñu di ko noyyi man mi am naa kaam parce que tamit sama borom kër am na bis ñu génn dafa noyyi daanu dama ko man mi damay daw dugg ci néeg ba tëj néeg bi tëj saal bi lépp te du tere ñu mucc ci xale yi di ko noyyi xam nga loolu tamit santé may waru ñu loolu day na waar waaw ñun daal lamb ji daal état daal wax dëgg yàlla nañ ñëw xool fi mu situé ak fi ñu ko def ak fii nga xam ne ci biir Pikine la te muy Caaroy fi tali bu mag fépp fu mu am daal département Pikine bi rek yëpp dañu yëngu donc nag nañ ñëw xool xam ne fii tamit wax dëgg yàlla nañ ko xool nu ñu ko sécuriser ba ñu am jàmm xale yi am jàmm santé bi am jàmm mënuñu ko ñu xool feneen fu ñu ko mën a yóbbu foo xam ne ñun dinañu am sécurité parce que li ñu wax léegi tey jii nii tey xale yee mag ñee ñun ñëpp suñu xol yi jeex na tey bu ñu jógoon tey tamit fajal suñu bopp musiba am te loolu duñu ko def waaw dañoo am kilifa am état nañ ñëw jàppale ñu dimbali ñu waaw jërëjëf yaay gannaaw waaw bi affaire bi ñu amee ba tey démb ba tey ñoo ngi fi wax dëgg yàlla ànd ak population bi parce que tamit di dëfal xale yi di ñëw ci yaayam yéen doog moom tey nag tey démb ñu ngi fi tey tamit ñu ngi fi dëfal yaayam parce que xol yëpp jóg na ñun ñi fi mu ne kenn mënut a wax ñaari baat kenn ku ne ñun ñi dem bi ñu xëyee ba tey ba 10 heures ci guddi ñu ngi fi di dëfal nit ñi ni leen bàyyi leen parce que dafa metti te loo xam ni presque mën naa ne ni faadaar la nit dóor ko loolu tey jii bu fekkoon population bi fi nekk te xale yi tamit jóg nañu musiba am comme ni ma ko waxee ñu ngi leen di dëfal daal ne leen nañ bàyyi lépp ci loxol suñu borom waaw te ñaanal ko yàlla dimbali ko yàlla taaf ñu ci barkeem sax la ñuy wax na xale bu baax la mais ñu nit ñu ne leen ñu ngi leen di defal nit bu kenn def dara nañ leen denc te déglu nag waaw déglu état bi comme ñu nit dañoo nekk ci dëkk boo xam ne yoon la nañu xaar daal ñoom ñu xool ñu ñuy
seete ba lii daal jóge fi waaw dëfal daal lañ fi nekkee waaw te ñaan nag wax dëgg yàlla grenade yi ñu ngi koy noyyi baaxul ci mag ñi baaxul ci xale yi tamit ñu ngi daw di dem stade yoon wi oto yeeg steurs yi xale yi dañuy doxante xale yi da ngay xëy suba ba 10 heures ci guddi doo gis sa njaboot lépp jaxasoo waaw loolu daal ñu ngi koy wax daal waaw en tant que nekk ci santé bi di bàjjenu gox bi daal ñoo ngi fi ku ñu gis waxtaanoo ñu leen dëfal daal ñun daal ñu ngi ci biir nit ñi ànd ak nit ñi daal di dëfal di wàccee tension yi di ñaan nag te xam ne suñu autorité incha allah nii mu demee ne dinañ ci jóg waaw incha allah. jërëjëf. waaw jërëjëf.